sëriñ bi nee na bi sant yàlla sunu borom nee na nag di jéggulu ci li ma wax ni nan déglu sëriñ Cheikh Khadim muy tàbbi ci noppi ay kilifaam ca njabootu sëriñ Touba gi muy njabootu sëriñ Touba gi ak bu Cheikh Ibra Fall nee na mi ngi ko jéggulu yàlla te di leen ko jéggulu nee na rëy na ci moom lool waaye nag as gor day am lu ko tënk nee na lii mësu koo def de waaye day am lool su la dabee bu doon julli farata soo amee ngànt danga koy bàyyi kon bu yàlla suñu borom dogalee mu am ngàntul wurtu wax waaye nag mëntu ñàkk a wax nee kon da koy jéggulu soog a wax nee na du leeral dara de kàddu yu cant rek la yëkkati ndax njabootu Sëriñ Tuubaa gii ñoo fi teewal si nga xam ni ñoo fi teew teewal fi Sëriñ Muntaxa Mbàkke mii Xaadimu Rasuul te Sëriñ Seex Fatma mii jiite leen mu yëkkati fi ay kàddu su dee asgor moom mii war na ko wax ak cantam ndax mu waxal ko sëriñ bi sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda mooy maam Cheikh Ibrahima Fall tey su yebalee njabootam gépp ñu ñëw fi bu ñu yëkkatee ay kàddu su dee asgor war naa mën a sant sëriñ bi jaarale ko ci ñoom kii buntam ci Cheikh Ibra Fall xam ni moom lay xoole suñu waajur wa def ko it muy sunu sëriñ di sunu wasila di sunu yaakaari àdduna ak àllaaxira su ñëwee toog ci jëmmam ji tax nee na loolu jomb nanu nee na kon bu dee asgor nee na dina ko sant ñii ma bokkal Cheikh Ibra Fall nag ci sama waajur yii jiitu ci muy sëriñ Mbàkke Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall ak sëriñ Maam Cheikh Fall ak sëriñ Assane Fall moom sëñ Modou Aminta ak mboolem sama rakk yi góor ñi ak jigéen ñi képp ku fi teew ñoom ñépp ñu bokk teew su ma dees gor war leen a sant gërëm leen nee na kon loolu ngant li mu am nee na mënut ñàkk a wax beneen bi ci des ñi ngi sant ki jiite réew mi muy président Macky Sall nee na ba mu tàmbalee liggéeyu Cheikh Ibra Fall bii nee na diisu na ci moom gann waaye ba mu toogee ak moom ñaan ko mu jàppale ko mboolem lu nekk ci calendrier bi ngir lépp luñ ciy def bañ ciy def CRD mu taxawu ko booba ak tey dara jafeetu ci nit nag bu la defalee lu baax boo dees gor war koo sant gërëm ko kon nee ñu ngi koy sant ci loolu di ko ci gërëm di ko jaale ci préfet yi ak gouverneur yi fi nekk ak adjoint au gouverneur ak ministre de l'intérieur premier ministre ba ci moom kii mu yebal nag di ministre conseiller ak Isma Dioum di Isma Dioum ak délégation bi nga àndal ñoom ay murit ngeen alali Sëñ Tuubaa ngeen waaye nag dafa am lu leen fi indi li leen fi indi deesu leen ko nëbbal de seen kilifa defal na ko lu baax nee kon mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di sant
nee bu loolu jàllee mi ngi sant ñi nga xam ñépp ni dafa bokk ak ñoom Cheikh Ibra Fall ñii de ay doomam mënu leen a ñàkk sant këri diine yi waalaay ni gis ngeen leen de ñépp ñëw waa Njaasaan ñëw nañ Tiijaani ñëw nañ fii bu dee sorofaawu yi lépp lu ma jàllale ci ñoom nee na mi ngi ko jaarale ci doomam ji di Cheikh Abdou Aziz Fall moom Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala nee baayam daa bokkoon ci sorofaawu yi jaay loola jënd ko bëgg Cheikh Ibra Fall nee kon moom lépp lu mu am moom lu mu am ñun ñu bokk Cheikh Ibra Fall bu dee ay gor war na mën a bokk yow loola nee bu loolu jàllee mi ngi sant nag Ibra Cuun Maajoor taalibi yi lépp taalibi yi nee na nun taalibi yi lépp ñu na ndax lu fi ñëw ñoo ko fi indi boole ko yëkkati seen doole ji ak seeni guddi ak seeni bëccëg ngir mu jag li fi yendu su fi doon fanaan kenn du fi xaj nee na bu njëkk ba dañuy bàyyi ba jant so ñu daje fii rek dem léegi nag ak màggal la nee na koñ bi ak mbedd yi lépp ay fees kon loolu nañ ko bàyyi xel xam ni mbiri Cheikh Ibra Fall a ngi yokku waaye wàññikuwul nee na mi ngi sant daal tey ñaan sang Serigne Touba yi fi daje ak waa kër maam Cheikh Ibra Fall yii di sorofaawu yi képp ku fi ñëw yal na yàlla faj aajo yi képp ku fi xëy si ñi fi xëy si ak ñi fi gontu ak ñi fi fanaan yal na yàlla faj aajo yépp ci barke maamam di Cheikh Ibra Fall nee na sant na ñëpp gërëm na ñëpp sant na ñëpp gërëm na ñëpp waa presse bi ñu ngi leen di sant de di leen gërëm di jaarale cant gi ci Sëriñ Assane Mbuub moom mi nga xam ne moo coordonné lépp ak ñim ko àndal ñëpp muy ku mel ni ma sekk Gassama ak Ahmadou Mourtala Thiam ak ku mel ni Omar Diop sant nañ leen bu baax presse bi yéen ñi taxaw tiim ko yépp nag mun tudd seen tur de waaye mi ngi leen di sant di leen gërëm di beral ak cant directeur général bu RTS Racine Talla di sant maam Ousmane Sy di sant directeur rajo bi muy imam Babacar Diop ak imam Babacar Diop ak sadda min fi yebal yal na Sëriñ Tuubaa fajal ñu suñu aajo yal na Sëriñ Tuubaa fajal ñu suñu aajo barkeb Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall sécurité bi mi ngi leen di sant muy police di waa Croix-Rouge di sapeur pompier buñ fi amul benn jafe-jafe yéen a de nee na santoon na leen de ndax bi mu tuddee l'intérieur ak préfet ak commissaire booba ngeen dugg yéen ñëpp ndax ñoo yéen yërif wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu Ibra Cuun ci biir géew bi ñëppay sikkar tudd yàlla Isma Jum ci biir ñëppay sikkar waaw ndigal li mooy Serigne Cheikh Ndoye ak ñi nga àndal Serigne Cheikh Ndoye bismillah waaw waaw sëñ Cheikh Fatma